bu fekkee ne Afrique la xewee seen yónneeku ci da ngeen koy ñàkkal fayda waaye bu fekkee ne Ukraine la wala Europe da ngeen ko yóbbu ci dayoo boo xamante ne sax yeggu fa. du samay kàddu doomu Sénégal bii nii di Omar Sy la gannaaw ba mu génnee filmam jagleel ko les tirailleurs sénégalais muy doomu Sénégal yi nga xamante ne ñoo jóge woon Sénégal ak dëkk yu bari ci Afrique dem ngir xeexle France mu jóge ci nooteel gi nga xamante ne allemand yi tegoon nañ ko ci première ak deuxième guerre mondiale. ginnaaw bi mu génnee film boobu nag doomu Sénégal bii di Omar Sy def na benn interview bokk ko ak journal bii nii di Le Parisien bi mu fa yëkkatee ay kàddu nag wax ne bu fekkee ne guerre bi Afrique la xewee duñ ko fulaal dañ ko ñàkkal fayda wax ne dañoo sori nañ nekk seen guerre ñun suñu yoon nekku ci mais nag bu fekkee biir Europe la xewee rek daanaka coow li day commencé di bari français yi ak européens yi yëpp di wax mel ni suba la àdduna di tukki. tey mercredi le 4 janvier 2023 ma war la tënkal actualité yi en moins de 5 minutes incha allahu taala. comme ni ma leen ko junjee ci introduction bi nga xamante ne journal bii nii di Le Parisien laaj na doomu Sénégal bii nii di Omar Sy xalaatam ci guerre bi nga xamante ne moo xew ci Ukraine lim leen tontu mooy Afrique ay doomu africain ñi ngi dee ci guerre. mu rax ci dolli ne am na famille yu bari yoo xamante ne tasaaroo nañ biir Afrique te guerre rek moo ko waral donc bu fekkee ne guerre bi Afrique la xewee du ngeen ko fulaal mais bu fekkee Europe la xewee nag da ngeen di yëkkati coow li yóbbu ko foo xamante ne sax yëggu fa. bi nga xamante ne yëkkati na kàddu yooyu nag jur na coow lu baree bari biir Europe rawatina biir France ba tax na député européen bii nii di Nathalie Loiseau wax na ne lu mot 58 soldats français ñàkk nañ seen bakkan ci guerre bi nga xamante ne moo amoon Mali. te li nga xamante ne moo ko waraloon rek mooy xeexal Mali ngir mu mën a dund ci dund bu tranquille français yi dañoo xeex dañoo sonn dañoo joxe seen bakkan ngir maliens yi mën a mucc ci attaques yi nga xamante ne jihadistes yi daan nañ leen ko teg moom la député bii nii wax Omar Sy. ginnaaw bi nga xamante ne coow li bari na nag Le Quotidien mujj na ko invité waat mais li nga xamante ne moom la leen tontu rek mooy awma benn explication boo xamante ne war naa koo jox kenn li ma wax mi ngi ci journal yu ñu bind bu fekkee ne mën nañ lire nañu dem ñu lire ko. kenn ku nekk nag boo liiree ak ni nga xamante ne noonu ngay comprendre mais man li ma wax leer na te duma ci dellu ginnaaw benn yoon. mu jeexale ay kàddoom ne je ne dois rien à personne je suis français c'est-à-dire awma lenn loo xamante ne war naa koo lijjanti wala war naa ko wax ak kenn parce que man mii di wax ak yéen français la. ba tey ci actualité yi damay reste ci tirailleurs sénégalais yi parce que ginnaaw bi nga xamante ne deuxième guerre mondiale jeex na France mujj na créer lu mot 700 000 soldats yoo xamante ne ay tirailleurs lañ woon. soldats yooyu nag dañ doon xeexle France mais yemuñ ci loolu aussi bokk nañ ci guerru Indochine ak guerru Algérie bi nga xamante ne France amaloon na ko mais bi nga xamante ne guerre yooyu noonu yëpp jeex na ba indépendance am en 1960 France dafa mujj fàtte soldats yooyu nga xamante ne ñoo ko doon xeexle yemul ci fàtte leen nag li nga xamante ne moom la leen waroon a jox ci xaalis mu doon ay ndàmpaay aussi dafa lànk ne du leen ko jox. daanaka ñoom buñ ñëwoon ci France ngir laaj ko xaalis boobu noonu li leen français yi doon tontu mooy nekkatu leen ay français mais ay africain ngeen loolu moo tax du ngeen laal dërëm. ginnaaw bi nga xamante ne loolu lépp am na nag ba doomu Sénégal bii nii di Omar Sy comme ni ma leen ko waxee sànq réaliser benn film jagleel ko tirailleurs yi finalement ministre des solidarités et de la santé bu France wax na ne ñi nga xamante ne ñoo des ci tirailleurs yooyu noonu jamono ji ñu compter leen ñu toll ci nombre de 30 li nga xamante ne moom lañ leen war a jox ci ay ndàmpaay danañ leen ko jox mais yemuñ ci loolu aussi parce que tirailleurs yi ñu ci bëri ci ñoom dañoo bëgg a ñibbisi Afrique ngir jege seen ay famille jege seen ay mbokk France aussi accepté na ne ñooñu bu ñu ñibbee Afrique aussi ndàmpaay yi nga xamante ne moo war a yegsi ci ñoom aussi dina yegsi ci ñoom ba tey bu ñu jëlee xibaar yi nga xamante ne moo tukki ci ministre des solidarités et de la santé bu France wax na ne ci at yi mujj lu mot 20 tirailleurs daan nañ jot seen ay ndàmpaay. beneen actualité bi ci topp nag xam naa ne du neex ñi nga xamante ne dañuy fréquenter lu bari réseaux sociaux bi nga xamante ne moo di Facebook parce que Union européenne amaan na ko ci lu toll ci 390 millions d'euros li nga xamante ne moom lañ koy jiiñ nag mooy dafa violer ay lois yoo xamante ne Union européenne ñoo ko tëral yemuñ ci loolu aussi dañ ko jiiñ ne dafay violer ay données yoo xamante ne ay données personnelles la di ko utiliser particulièrement pour di jàllale ay publicité li des ci information yi dañ koy jëmale ci journaliste bi nga xamante ne moo di Pape Alé Niang finalement ki nga xamante ne moo di Ibrahima Lissa Faye wax na ne Pape Alé Niang décidé na ne dootul waxati benn yoon ci dossier bi nga xamante ne moom lañ koy toppee yemul ci loolu aussi wax na ne dootul formuler ti benn message jëmale ko ci force de l'ordre yi mu nekk benn décision boo xamante ne nag jël na ko ginnaaw bi ko njabootam ñaanee ginnaaw bi nga xamante ne ministre de la justice jot na ci loolu ak procureur finalement ay avocat
demandé nañ li nga xamante ne moo di liberté provisoire. mais yemul ci loolu aussi mi ngi sant bu baax a baax sénégalais yi nga xamante ne daanaka bi ñu ko jàppee ba tey mosuñu deñ benn yoon di manifesté wu ngir ñu bàyyi journaliste bi nga xamante ne moo di Pape Alé Niang mu tombeek fi nga xamante ne foofu la ñu war a jeexalee actualité bu tey bi ma di leen jox dig daje ba suba incha allahu taala jërë ngeen jëf.